salaamaaleykum mbokk yi kon maa leen ziar bi leen joxaat seen wàccuwaay waaw man nag dama amoon benn question bu ma bëggoon a laaj mooy ndax ab jullit bu góor mën naa takk koo xam ne du jullit waaw loolu laa bëggoon xam ak tamit bu fekkee ne loolu mën naa nekk naka la ñuy takkee sëy boobu noonu ba tey it ma bëggoon xam ndax ab jullit bu jigéen mën naa sëyëg koo xam ne du ab jullit waaw maanaam koo xam ne jigéen la di ab jullit ndax mën naa sëy keneen koo xam ne du jullit kon loolu moo nekkoon sama question bu ko defee rek ngeen jàppale ñu si. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu mel ni ñoo déggandoo li sëñ boobu laaj te mooy ndax jullit bu góor mën naa takk ab ku nekkul jullit waaw ci mazhabul malik ji